asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames juróom-ñeenti fan ci sawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayil asqam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayil asqam xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yépp ay def njuumte ñi gën ci way juum yi ñooy tuubkat yi xadis bi at-Tirmidhi nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun rawaahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h36 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn tisbaar 13h33 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett timis 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett gee 20h34 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn di so 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin